ok asalaamaaleykum mbokk yi tey du ñëwaat si njàngum espagnol ak wolof ak espagnol ñu dikk ci los objetos de la clase. waa léegi bueno los objetos de la clase course bi dafay nekk pour ñi ngay xam ni nooy jàng wolof nooy jàng espagnol ngeen baal ma si jumte bi yaa léegi los objetos de las clases objeto mooy bagage comme ay nga ne ay téere ay xalima ay bic ay saak yooyu noonu nooy objeto mën na nekk kër wala oto wala mel noonu objeto lañ koy wax ya de la classe mooy yi nekk ci biir classe yi ok léegi booy na nu bàyyi ci xel bu baax dama koy leer dinaa leen ko gën a mën a tafsira ndax ngeen gën ko xam bu baax el bolígrafo mooy bic ñëpp xam nañ ko ci français daanaka tey moom la ñuy jëfandikoo comme moderne wolof bi am el bolígrafo mooy bic el borrador mooy bu ma bindee el borrador mooy li kay far boo bindee li kay far moom la espagnol naan el borrador la carpeta comme carpette lay nekk mooy yi ngay def say këyit ak et cetera nga ordine bu baax moom la naan la carpeta. La calculadora mooy calculer sa téléphone am na calcul spécial boo xam ni pour nga man wàññi wala mel noonu mooy calculador calculer ya el cuaderno nag mooy cahier cuaderno el lápiz mooy crayon ya si français ma wax ko si français ndax ñu bare daanu xam ni koy jëfandikoo man li ma amal njariñ mooy ñi ngay xam ne nooy suivre lii nooy xool li nu mën a xam lu baax baat yi lan la tekki ndax nu mën xam la ko waral jàng da nga war xam li lay jàngal lan la loolu mooy li ci ëpp njariñ leneen li ay leneen wax la ya lápiz ya el libro mooy téere mën na nekk tawraat linjiil furqaan wala zabur ngeen ko mënee xam ya la mochila mooy sac yi nuy gàddu di ci def sanuy cahier sanuy bic et cetera mesa mooy taabal papel mooy benn feuille boo amee benn feuille moom la naan el papel benn feuille el sacapunta mooy comme li nga ngay yatte lapis bi gis nga lapis bi crayon bi liñ koy yatte moom la naan el sacapunta waaye bii nii sacapunta bi dafa da nga koy dugal ci biir sacapunta bi pour nga mën ko yatta mooy lapis bi la règle xam na ko bu fekkee dañu bëgg a man médire dara dañ règle moom la ñuy jëfandikoo la goma tamit day effacer boo bindee crayon boo ko jëlee nga bind ko gomme bi moo koy effacer moo koy far el estuche mooy sac bu ndaw bi ngay xam ni si la boli bi dem bolígraphe bi si lay dem goma bi sac bi ngay xam ni sac bu ndaw la nga siy def say bagage yu sew yi yu niroog ay lapis lu niroog ay calculadora man nga ka ci def tamit du fekk calculador bu normal la man nga si defee borrador bolígrafo y bueno y la goma bueno ñu ñëw fii la tijera mooy ciseau ya la papelera mooy fi nuy sànni këyit yi ngay xam ne duñ ko jëfandikoo ya moom mën nañu wax poubelle waaye poubelle classe lay nekk comme ya moom lay nekk papelera këyit boo boxañ nga dem sànni ko si papelera bi place mbalit lay nekk ya la pizarra mooy tableau ya pizarra am na léegi pizarra digital te yow xam ni da ngay bind muy kii bueno tamit am na estas pizarra que ay la mesa mooy taabal xam nga la silla mooy siis léegi yii nii mooy objeto yi ngay xam ni moo nekk ci classe bi nu bàyyi ci xel yéen ñi ngay xam ni da ngeen di jàng espagnol ngir doon professeur wala ngir ñëw Europe wala ngir dem Amérique latine wala ngir dem Guinée équatoriale wala et cetera pour una formation wala pour une profession ngeen bàyyi ci xel yi détails yu am njariñ la te ngeen valorar ko ya léegi nu commencé nu tàmbali far
nga li may def estoy borrando maa ngi far estoy borrando lo que he escrito maa ngi far li ma binda ok estoy borrando lo que he escrito maa ngi far li ma binda estoy yo borrando lo que he escrito maa ngi far li ma binda yo borro man ma far tu borras yow nga far él borra moom mu far ella borra moom jigéen ki mu far nosotros borramos nun nu far vosotros borráis yéen ngeen far ellos y ellas borran ñoom ñu góor ñi ak ñoom ñu jigéen ñi nu far ah leer na yaa léegi si li nu xam ni moom la ñu jot a bind nan si jox tuuti leeral ndax ñi ngay xam ni dañuy jàng nu man xam yan phrases lan koy mën a jëfandikoo préstame tu goma mu ni nga alka sa gom ya préstame tu goma alma sa gom alma sa gom goma mooy li nuy fare préstame tu goma prestar verbo prestar mooy verbo al préstame alma mais dafay dikk comme man tu mooy yow goma mooy yow préstame tu goma baal ma oo bi ni ma koy bindee mi mochila pesa mucho mi mochila pesa mucho sama sac dafa diis sama sac dafa diis mi mochila pesa mucho mi mochila pesa mucho sama sac dafa diis mi mochila pesa mucho no veo mi bolígrafo gisuma sama istolo wala sama xalima gisuma sama istolo wala gisuma sama no veo mi fii nii mën nga ci bind lu la neex no veo mi mochila gisuma sama sac no veo mi lapis gisuma sama istolo no veo mi estuche gisuma sama sac bi may def samay big ak yooyu no veo mi goma gisuma sama goma no veo mi regla gisuma sama regla no veo mi libro gisuma sama téere kii laaj la interrogación ¿dónde está mi libro ana sama téere ana sama téere ¿dónde está mi libro ana sama téere ¿dónde está mi puedes escribir todo lo que quieres yépp li nga bëgg si ngay xam ni gisoo ko mën nga ko binda ¿dónde está mi goma
Donde está mi lápiz? Donde está mi estuche? gis nga yëpp tamit dafay am interrogation. Interrogation mooy laajte, ok? Donde está mi libro? Ana sama téere. Donde está mi goma? Ana sama gom. Donde está mi lápiz? Ana sama lápiz? Sama crayon. Donde está mi estuche? Ana sama sac bi may def samay crayon, samay bic et cetera et cetera. noonu lañ koy jëfandikoo ngir ngeen bàyyi ci xel bu baax. waaw yii nag mooy tuuti grammatique laa leen ko jox ndax nu xam ni ñu koy jëfandikoo bu baax ah yomba na jàng moom day jël tuuti temps waaye bis bu yàlla sàkk nga am loo def rek loolu booy noonu dina la jàppale ndax sa jàng gën a mën a gaaw waaw. Eine Sprache zu lernen, das nimmt viel Zeit. Ja. Wenn du etwas lernen will, muss man viel lernen. boo bëggee jàng dara da ngay jàng lu bare. ok jërëjëf tey nu yemale classe yi fii.